a'uuzu billaahi sàmmug yàlla ak musalam yal nañ ca tàbbal nu raw saytaane mi fakkatal julit bu gëm yàlla tey jaamoo ka jéema jubal day moytu saytaane mi def loo jubal mu dëngal tey tudd yàlla ni bismillaahi moo gën a war moo tax ku koy tàmbale mbir yàlla dàq ca lor alhamdulillahi noo ngi sant tey julli nag ci Mustafa boole cey saabaam da tàmbali nag di njëkk a sant borom Tuuba mu baax mi nu ngoy te dun ko jaawale moo nuy jiite mooy ki nu doy di njëkk a sant borom Tuuba mu baax mi nu ngoy te dun ko jaawale moo nuy jiite mooy ki nu doy murid yi ngeen déglu kàddu yi seede yi bëgg a ñëw te jëm ci Seex Muntaxa waykal bi wax ko ca kaw ak dëgg deesu ko xumto gaañi buñ woyafal ku yàlla jiital baaw yiw raw nu nuy welaxal sëriñ bu marab sëriñ yombul murid bu ci am ku mel ni Seex Muntaxa jàppal te xam li nga am Seex Muntaxa Mbàkke dang noo bett mbett mu rëy moo xam ni dolli na sun yaakaar ci yow ba mu doy dannoon sëriñ Mustafa Basiiru kay jëf yu rëy mu jëf ku toog gannaawam di am yaafuus nga ñëw ni nu wif def jëf ju rëy ji nga def Tuubaa fi Daaru Minan fi Seex Basiiru te dëgg taawam bi nun gañe nan def jëf ju rëy ji nga def Tuubaa fi Daaru Minan fi Seex Basiiru te dëgg taawam bi nun gañe nan tabax juma boole kook ab lim ci ay miliyon jébbal ko Cheikh Ahmadul Amin ki ñépp dirang tabax juma boole kook ab lim ci ay miliyon jébbal ko Cheikh Ahmadul Amin ki ñépp dirang bëggoo ku wax lim ba doo njistal wutoo ku la naw mbaa kuy tagaateeka yéemaateeka wax waxi xew waaye ku gis nen ni lii am nan la kenn du ko bañ Seex Muntaxa Mbàkke moo baax googu kaddu du dañ waaye ku gis nen ni lii am nan la kenn du ko bañ Seex Muntaxa Mbàkke moo baax googu kaddu du dañ borom xilaafa yi mooy Seex Baara yomb la roy mooy fas yéene wéy ci ndigal mu bañatoo dal mukk waaw yaar yooyu rek moo noonu fas yéene nga jotal lu ndigal ni nangul nu gën mën nangul suñu taalibe nu gën a yeesa suñu jaayante gën a mën a génn ci suñu bopp ba mën a joxe suñu bopp mën a joxe suñu bopp bu faw loolu rek mooy jég maa ngi jégalu nag fitna ji nga xam ne tege naa ko donoy sëriñ Fàdiloog Cheikh Bamba cër la bu rëy risaalatoom gile xam naa gog musaala yamal Cheikh Muntaxa Mbàkke moo yaaroona moo ko dëggal yaa njëkk a yeeslu te yaa wan gaañi yoon wanu aw babaat bi doon benn ngay soññaate mbiri di law amoo kañaan amuloo ak rey lu jox nga ko cër Seex Muntaxa Mbàkke yaa am war ma yaa bari ngor moo tax ba Seex Baara may lam nopp jox la xolam teg la fi peggam di diisoog yow ci mépp mbiram tabek alal lañu daa gis ay mbindéef di ko man waaye tabek darajaak sañ-sañ ku baax a ko man tabek alal lañu daa gis ay mbindéef di ko man waaye tabek darajaak sañ-sañ ku baax a ko man
ubib jumaa ja bisub yawmal jumaati la woon yaa jiite julli ga ngir yaa wutu kii fi ne woon imaamu raatib ga Seex Abdul Hakim nga ko jox kon loolu seede na seen bennoo gi ñépp di wax Sëriñ Basiiru njabootam noonu lañ masa mel jum nan juboo nan dañuy diisoo te gàttuñu xel nun seeni taalube nan roy loolu sax ci ndigal di moytu ay tere bennoo mooy li leen di bégal nun seeni taalube nan roy loolu sax ci ndigal di moytu ay tere bennoo mooy li leen di bégal Cheikh Muntaxa ni mu mel la Seex Basiiru meloon kon gàcce ngaalaama ndax yokkaan nga lii fi ne woon Seexal Basiira la jur jàngal la yar la bu wér moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la war Cheikh Fallu mas na ni bis Cheikh Muntaxa ku ko raw amul ci waa Mbàkke cing maasam xanaa ku mu raw saadix ga ak tab ga yow Seex Muntaxa ku la raw amul ci Mbàkke bu soobeek kokki ñépp la naw ci xam-xam ak maandu teeg jàmbaare ak jëfu yiwu te fonko ak bokku yaatoo yaatu kenn du la daw lamboo nga kersa ta am yërmande doo daw nit doo fàtte kenn te am nga yëg sa jikko rafet say jëf rafet na ci biir ak biti wax ji rafet doo kuy warante ka xëccoo dara yaa gën a set Cheikh Abdoulaye Lahat nag mooy sa baay di sa mag